إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bisu àjjuma ju tedd ji di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ñu ci ñaan ak lépp lu ñu ko ci jaamu mu nangul ñu ko. mbokk jullit yi suñu xutba tey ñu ko bëgg a def ci lu am solo muy melokaan wala yenn ci melokaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li tax ndax yonent bi mooy ki nga xam ne mooy modèle bi yàlla defar ko ba mu mel ni mu war a mel mu ne ñu bu leen wuti royukaay fenn fudul ci moom. képp ku bëgg a texe bëgg a am jub bëgg lu baax bul roy keneen bul def kenn sa idole bul def kenn sa royuwaay ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñu borom day wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. yonent bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee royukaay bu baax rek ngeen bëgg mi ngi noonu ndax defar naa ko ba mu mel ni mu war a mel. yàlla waxaat ñu ci ñaax ñu ci ñu roy ko tagg ko moom yonent bi wax ko wa innaka la ala xuluqin azim. kon yow say jikko yu mat la kon ku bëgg ay jikko mat na roy ci yow. moo tax moom ci boppam daf daan wax ne suñu borom moo ma yaral boppam waaye rafetal sama yar addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. moo tax wax nañ ne sax mooy xikma bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koo teel a ñàkkloo ay wayjur teel koo ñàkkloo ñi ko waroon a taawu ñëpp ndax ku ne xam na ne avant muy gën a àdduna la wayjuram góor génn àdduna kon gis ko ci zahir. waaye wayjuram bu jigéen wax nañ ne juróom-benn at la am ak moom kon bi muy am juróom-benn at yaayam dundul baayam dundul. maamam ji ko yoroon bi muy am juróom-ñeenti at maamam tamit génn àdduna kon ñun ñëpp nga xam ne ñoo ko waroon a yar kenn ku ci nekk suñu borom daf koo teel a éliminer pour wax ne wala wane ne moom moo koy yaral boppam. moom kon moo ko yaral boppam def ko ni mu mel wax ñu nag ne bu leen wuti fenn royukaay bu bëgg a jub mi ngi nii modèle baa ngi nii ci moom ngeen di roy. loolu moo tax nag léegi-léeg di fàttalante ay melokaanam ak ay jikkoom dina baax tuuti ngir ñu mën a yeesaluwaat ci roy ko ak jéem a mel ne moom. ndax jikko ni ko olof tudde rek yaa koy ji ci sa bopp maanaam mbir la moo xam ne danga koy ji ci sa bopp ndax kenn ku nekk xam nga sa bopp. soo gisee jikko yu baax joo xam ne leer na ne jikko woo ko danga koy jéem a jikko woo bu yàggee yàlla jàppale la ci nga mel noonu. ndax dañuy wax al xilmu bi taxallum kon boo bëggee baax wala nga bëgg a lewet da ngay lewet lu ak di jéem a lewet rek bu yàggee nga lewet. jikkoom yu tedd yooyu yu màgg yooyu nag kenn du ko jeexal ci ab jataay ndax bari waay bu bari waaye dañ ci jukki yenn rek yoo xam ne dinañ ci man di ko ci roy insha allahu ba jéem a mel noonu. bi ci jiitu bokkoon na ci ay melokaanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ku facile la woon maanaam nit ku yomb la woon nekkul woon nit ku difficile. xam nga ci nit ñi def ci am ñoo xam ne dañoo jafe lool difficile bëri problème naqari jëflante waaye loolu moom dalu ko woon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wan ak oyofam ak fasilam mooy fu mu daan toog nit ñi dañ ko daan wër dañoo mujj ba sonal ko sax ci di ñëw këram di ko xaar ci bunt bi fees ba dell ndax ñëpp képp ku toog ak moom da ngay sawara jotaay bi répété wu waat maanaam képp koo gis benn yoon rek da nga demaat ci moom. te bu ñu toogee moom duñ ko sax bëgg a gaaw a bàyyi léeg-léeg sax yàlla ci boppam mooy intervenir. gis ngeen ci suratul Hujurat bari na ay intervention yu yàlla def ci wane ne léeg-léeg nag da ngeen koy may tam ndax moom it day soxla boppam léeg-léeg ci këram
ndax buñ daan toog wala bu daan nekk kër nit ñi dañuy ñëw ci bunt kër gi di ko xaar jotaay bu mu daan toog nit ñi dañ koy wër su bëggee dem sax ñu bëgg koo toog loolu lu ko waraloon mooy doomu aadama yi suñu borom daf leen a bindee képp ku ñu gis seen njariñ ci moom duñ la bëgg a bàyyi moo tax yàlla ne ko gis nga nii ñu lay wëri ak nii ñu lay toppee foo nekk ñu bëgg faa nekk nee na sa jikko yu rafet moo la ko may waaye soo nekkoon ku xat xol nekk ku difficile dañ lay fay bàyyi dem seen yoon law kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik ba tey mu bokk ci melokaanam yooyu mooy ku mënoon a jëflante bu rafet la ak doomu aadama yi daf daan waxtaan ak nit ñi te ku ne xam na ne kuy kilifa moom moo la gën a doon kilifa waaye dafa wàcce woon boppam di kafal nit ñi di waxtaan ak ñoom di seq ak ñoom li ñuy seq ak nit yëpp Sayyidatuna Aïcha am na ko mos a laaj ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan lay nekk ci biir këram mu ne ko xanaa nekk ak waa këram di leen dimbale di leen jàppale di kaf ak ñoom di waxtaan ak ñoom ba ñu noddu buñ noddee ñu jàpp dem julli journée bi daal noonu la ko daan passé nekk ci kër gi di wax ak waa kër gi kaf ak ñoom bañ a nekk koo xam ne léegi-léeg nga gis kilifa bu nekk ci këram boo xam ne bu nekk ci kër gi day mel ne gaynde kenn du ñemee wax ak moom kenn du ñeme te li ci gën a doy waar mooy léeg-léeg bu génnee ca bitti day waxtaan di kaf di ree mais bu duggee ci këram rek day mel ne gaynde loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melul woon noonu daf daan kaf ak waa këram di jëflante ñoom jëflante bu rafet di leen dimbale ci lépp lu leen mën a dimbale ñu ñeme woon ko lool mu nekkoon seen wéttal waaye ba tey ci melokaanam yu rafet yooyu am maandoo nit ku maandu la woon nit la woon koo xam ne li nga xamante ni moom lay doxalee seetu ci woon xàjji ak seetu ci woon ku ko jege ak ku ko sori bu ñu xoolee xis na boobu di almar al maxzumiya danañu wan maandu tey bu baax a baax ndax almar al maxzumiya ndaw la soo xam ne dafa bokkoon ci famille boo xam ne famille bu noble la bu ñëpp respecté muy Banu Maxzum ndaw si nag dafa sàcc te ku ne xam na ne sàcc moom ci alquran waaw aaya bu leer la as-saariqu was-saariqatu faqta'u aydiyahumaa kon dañoo war a dagg loxo foofu tamit ñu leeral fi tuuti l'islam nekkul diine ji dof joo xam ne da ngay sàcc ak ganaar rek mu dagg sa loxo déedéet bu ñuy wax dagg loxo ci sàcc dafa am lu muy mat li ñuy wax nisaab il faut waa ji li mu sàcc day mat nisaab ñu ciy soog a dagg loxo waaye kenn du sàcc ak ganaar wala nga sàcc ak bëy wala yu mel noonu dañ dañ ciy dagg sa loxo ak loxo ni mu cher waaye ndaw soosu bi mu sàccee te bokk ci famille bu riche boobu ñoom affaire bi rëy ci ñoom trop ndax kooku ak fu mu bokk ak famille bi ñu leen fonkee ñu war a dagg loxoom ñu ne dañuy dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye xamoon nañ ko ci dëggoo moo tax demuñu direct ci moom waaye dañoo wut wasila mooy lan lu leen jàllale ba ci moom muy kan Usaama ibn Zayd ñoom dañoo xamoon ne Yonent bi dafa amoon cofeel ci moom da koo bëggoon lool ndax daf koo jàppe woon comme ab setal lu tax mooy Ummu Ayman mi ko jur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon na woon ci yaayam ab jaamam la woon ba pare mu mayoon ko Zayd ibn Haarisa te Zayd ibn Haarisa dafa def loo xam ne moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon ko lool ndax Zayd ibn Haarisa dañ koo jàppoon biñ ko jàppee di ko jaayante ba mu egg si ci loxo la Xadija bint Xuwaylid muy soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jëndal ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk booy ci kër gi waaye Zayd ay waajuram di ko wër bañ tegtalee ne leen ma nga ci kër Muhammad bi ñëwee ci kër Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw ba koo jël si Zayd ne moom Sayyidina Muhammad mi mu gis dootul tàqali ko ak moom te boobu waajuram yaayam ak papaam ñoo ànd di ko jël si mu lànk ndax moom nee na kii ma gis fasatuma yéene teqali ko ak moom léegi nag Yonent sallallahu alayhi wasallam loolu tam rëy ci moom ba mu def ko tëbal bi léegi nag mu ne Zayd léegi yow yaay choisir léegi bi mu waxee loolu Zayd ne moom bëggatut a teqali ko moom day toog fii ak continuer ak moom waajuram itam daal ne ñoom kii ñu gis doy na leen kon mën nañ koo bàyyi ak moom ñu daal di dem loolu Yonent sallallahu alayhi wasallam bëgg ci loolu ba dem ci digg Makka daal di wax ne kii bis naka tey dee leen ko woowee Zayd ibn Muhammad dee leen ko woowee Zaydu doomu Muhammad waaye yàlla gis nga am acte bu ñëwee Yonent sallallahu alayhi wasallam foofu la wuuteeg nit ñi mooy ñun buñ defee erreur mën nañu tëñu ko di dem rek mais Yonent sallallahu alayhi wasallam bu daan jub ci saa sa yàlla da koy tegaat ci yoon yàlla daan ne ko loolu tëbat nii loolu kenn du ko def mooy lan kenn ku nekk nañ la woowee ki la jur na nga ko bëgg lool mu nekk sa féete lool waaye nag bul wax ne man maa ko jur ndax juróo ko
maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiyyiin looloo taxoon Yonent sallallahu alayhi wa sallam bëgg Zayd kon mu daal di aay lu wàcce ñëpp daal di xam ne kon tabanni boobu moom dañ na teewul nag Yonent sallallahu alayhi wa sallam am cofeel boobu ci moom lool ba jël jaamam boobu mu doon na woon ci yaayam may ko Zayd ibn Haarisa mu nekk soxnaam ñu am doom mu tudd Usaama ibn Zayd Usaama moomu nag meloon ne sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yonent bi bëggoon ko lool wala ñooñu bi problème bi amee ñu ne kenn rek lañ mën a gis koo xam ne xëy na bu demee ci kanam moom yërëmtalu mën naa jéggal ndaw si muy Usaama ñu daal koy wax Usaama dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko li gaa yi wax mais boobu demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer koo xam ne mosu koo mer ak ni mu bëggee woon Usaama waaye nee na ko yow Usaama da nga may tinu ci loo xam ne yàlla moo ko wàccee ci alxuraan daal koy giñal ci yàlla ne wa aymullahi giñ naa ci yàlla ne Fatima sama doom bu jigéen Fatima su sàccoon ma dagg loxo kon kii faw danaa dagg loxo kon loolu day wane ak maandoo ak dëggoo bi ci des ku bari yërmande la woon nee na daanaa kàbbar di julli parce que ne yéexal julli bi wala tari saar bu gudd waaye ma dégg ci ginnaaw gone guy jooy ma gàttal julli gi ngir yërëm gone googu wala ngir yërëm yaayam jooju ak jeune bi muy nekkee ba julli gi di pare kon yooyu yëpp lu ñuy wax mooy ay jikkoom yu rafet ak jikkoom yu tedd aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mbokki jullit yi ci jikkoom yu tedd yooyu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ku mën a jéggale la woon ku mën a baale la woon ndax jéggale nit daf ko war a jéem a tàmmal boppam ndax suñu borom subhanahu wa taala bi ñu bind bis nekk ñi koy tooñ di ñaan ñu ñuy jéggal te tooñ bu répété wu lañ koy tooñ te fuñ ko tooñee pare tàllal suñu loxo jéggalu ko ndegam moom mooy def loolu kon yow tamit ngay doomu aadama kese del baale di jëllale di jéggale ta Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii wane ak mën a jéggale mooy kuffaaru Makka muy yéefari Makka yi bi nga xam ne fatxu Makka am na Makka de kenn ku ne xam na ne foofu la gënee àdduna màggee fa ay wuy yërëm dëkk fa ay maam dëkk fa ñu bundu xataa ko ba mu génn fa waaye bi mu demee ba lislaam am doole bu dellu si Makka di tijji Makka yëfër yëpp dajee foog ne tey moom daf leen di rey kenn par kenn waaye ba mu leen dajalee kilifa yi Makka yëpp ba ne leen lu ngeen foog ne moom laa leen di def tey ñu tiit lool waaye am ñu naan ko axul karim ibnu axil karim xam naa ne dañu jéggal commencé ko tàgg ngir ragal ne daf leen di faagaagal mu ne leen izhabu antum tulaqa baal naa leen ñëpp tooguma jigéen dara kon loolu li muy wane mooy ak mën a jéggale ak mën a jëllale nit nag jéggale ak jëllale boo ci seetee yenn nit ñi doo ko def ndax am na ci nit ñi ñoo xam ne loolu soo bëggee jéggale ñoom ñoo la cay génne da ngaa ñàkk fayda bu doon man la lii de bu ma ko defoon moo tax Cheikh Ahmadul Kabir di wax ne radiyallahu anhu di wax ne wa fi zamani man yarawna afwa an zalimi fadihatan wa hajwa te am na ci nit ñi bu leen ci nit ñi ñoo xam ne bu leen topp ndax ñoom baal ku la tooñ ñàkk fayda lañ ko jàpp te ñooñu boo leen toppee ci loolu doo baale mukk bokk na ci jikko bi tedd yooyu itam ak toroxloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mënoon a toroxlu la fi mu ne jotaay bi ñu daan ñëw te ku ne xam ne ne moo doon kilifa bu mag gi waaye suñ koy xàllal fa mu njëkk a jot rek lay toog nekkul ñu koy xàllal muy dem ba egg ca njoppaxtal la déedéet da daan wax ne fii baax na fu mu njëkk a jot rek pare de waaye nag li ci yéeme mooy bu toogee nit ñi wëlbatiku jàkkaarloo moom sallallahu alayhi wa sallam lii wane toroxloo ngoogu tam mooy am na benn waaye bu mos a ñëw ci moom di wax ak moom gis booba l'islam am na doole yor pouvoir boo xam ne àdduna kenn yoru ko waaye ji bi muy wax ak moom commencé di loxu di tiit mais yeneen sens def na ko hawwin alayk defal ndànk bul tiit bu ragal man duma ab buur duma dara man doomu as ndaw su nekkoon fii daan lekk seel laa xoolal toroxlu ko maanaam mu ne ko man doomu as ndaw laa muy Amina yaayam la ci jublu soo xam ne kaana ta'kulul xadid daan lekk ay seel sax da nga daan lekk kon man duma
li ma jàppee kon defal ndànk nga wax li nga wax ànd ak sa sang-froid bul tiit bi ci des di dëddu àdduna bu mu dëddu woon àdduna bis Seydina Omar dafa ànd ak ay nit ñëw di ko seet ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee fekk ko mu tëdd ci xeeti basan yooyu nga xam ne daanaka kenn du la dara lu nooy ci kaw ni mu tëddee basan gi marqué ci lexam bi Seydina Omar ñëwee fekk ko mu tëdd bi mu jugee di wax ak ñoom Seydina Omar gis marqué basan gi ci lex bi mu tàmbali jooy ndax ñoom dañoo amoon cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko Omar looy jooy ma ne ko damaa xam ne ay Kisra ay Xaysar ay César genre buur yooyu ñu ngi ci ay palais yoo xam te ni façon bànneexu ak commodité bu ne ma nga fa waaye yow nga gën leen fuuf te yaa tax ñu bind leen nga tëdd ci basan gi nee na ma ne ko Omar loolu jarul jooy ndax ñoom àdduna la leen yàlla sédd ñun àllaaxira la ñu yàlla sédd kon kooku ku dëddu woon àdduna la waaye ku tabe la woon benn misaal rek la ñuy jël ci tabeem te moom la ñuy tëjee incha allah wala mu benn ci des ginnaaw loolu mooy am na benn waaye bu mës a ñëw ci moom nekkul jullit bi waxtaan ak moom ñuy doxantu di waxtaan ba yàgg ñu egg ci benn xur boo xam ne la fa nekk ci ak jur kenn xamul nu mu toll ndeke jur googu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom bi ñuy waxtaan ba waa ji di yéen jur gi naan jur gi moom bari na de ma ne ko da nga koo bëgg mu ne ko ma ne ko may naa la mu may ko jur googu yëpp waa ji moom delloo waxuma la dafa tuub waaye dafa dem ci seen dëkk ne leen dem tuubi ndax kii ma gis du nit te kii ma gis yorul jikko yi nit yàllaa ko yónni bi ci des it moom la ñu tëjee incha allah muy ku mënoon a kaf la woon li ma waxoon sànq nit dafa war a am ful la waaye itam warut a tëj kanamam ba nga xam ne ku ko gis ragal ko dafa mënoon a kaf daan kaf ak ñu bari benn bis dafa am benn màggat mu jigéen mu ñëw ne ko ndax dinaa dugg àjjana mu ne ko déedéet màggat du dugg àjjana daw si wëlbatiku daal di mer mu woowaat ko ne ko damay kaf ak yow rek ndax àjjana buñ fay dugg ñëpp dañ leen di defaraat bañ nekk ay jeunes waaye dañ nekk màggat loolu laa jublu waaye waxuma la yow ci sa bopp doo dugg àjjana kon yàlla nañu yàlla defal ñu roy ko te jéem koo toppandoo lool ci jikkoom yooyu ba ëllëg yàlla defal ñu tawfiq yi ñu bokk moom aljana insha allah rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab qum ila salati